am yalla may man dox suma dun ne fay la ndox no face undercover ku ne am be ci wal mo xam lo meuna dolle bu xeb moto pompe wala tiep rik Assalamualaikum telespectateur Tass Art TV. Assalamualaikum kenn ku ci ne ñu ngi nuyu kenn ku ci turu ak santam ñu ngi fi ci li nga xamantene mom moy en tout cas Sintian Idrissa mu bok ak li nga xamantene mom moy mu non ben phase combiné Sintian Idrissa ak Kamankagne ñu nek gox bi nga xamantene dañoo inondé gox bi nga xamanteni population mu ñu genn mu ñu dugg ndax ndomé dafa nangu li nga xamantene mom moy quartier bi alors tay ñu ñew seytu xol li nga xamantene moy xow ci bir quartier bi tal suñu micro ñi nga xamantene ñoo dundul li nga xamantene mbënd mi fi ci quartier bi ñu fatali leen rek li nga xamantene moy xow ci quartier bi autorité yi xeyna dañ de cadeau gi xeyna dañ ko dañ ñoo set ci gaay mais fum tolni bu fuñu wax yeen ni kenn ñewul nemeku askan bi nek ci ci ni naka lañu dundé li nga xamantene mom moy mbënd mi motax ñom ñu woñu ñu ñew set li nga xamantene mom lañu dundu instant bi ni li ñu def moy ke ni ñu dugg ci bir quartier bi tala suñu micro ñi nga xamanteni ñoom ñoo wa koñ bi ñu wax ñu naka lañu dundé li nga xamanteni mooy mbënd mi fatali leen rek li nga xamanteni mooy ndox mi nangu nay kër yu bare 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 ndax té instant bi ni fi amul courant amul canalisation amul lepp lo nga xamanteni da fay mengo ak dekk way bi nga xamanteni war na fa dekk kon nak li nga xamanteni mom la ñoo jëlti fi tay bëgg rek ngeen mëna sédé li nga xamanteni mom la askan bi dundu ngeen mëna andi app mëna apporter solution par rapport ak dundu askan bi nga xamanteni mi ngi Sintian Idrissa dend ak li nga xamanteni moy Kamankagne top ma am ñu gis li nga xamanteni moy inondation jëkë jimba isi jimba ser leader politique c'est à vous de cette voix de vous dire aujourd'hui où en êtes-vous. Vous voyez l'état critique de nos routes et le manque d'emploi des jeunes. Saboko on men tchoubini, men tamini, bade balal. Munu gën ci passé ndox bi dafa nangu entièrement kër gi fu ngi tolni gis ngeen kene wañ be yek ñaari neeg yek neegu mer bi tout ça amatu ndox ñu ngi xous di patologie bi ndox mi di dem séti mer bi neegam bi gën ci tassé bu muy dundu mu non ki nga xamanteni dafa bu neew doole la li def moy kene en tout cas def appel bi nga xamanteni autorité ñoo ñu mëna jappalé nguur gi mo ñoo jappalé askan bi fi nekk gis ngeen fu ngi tolni dara wa ñu ngi ni kër mer bi yek ci nañu fi nga xamanteni mom moy kër mer bi na dara wa gis ngeen neeg baangi ni ndox bu ci bir neeg bi len da duggu voilà ndox bu duggu bu ci neeg bi fu mu tolni mo tul genn waaw dafa doy war dafa metti instant bi ni ci mer bi jaakal li malo ngi kalan na voilà mi ngi non aha ko bu mba jël la raw bi yokol bu ngi bi faare ndo jaakal li ngi bu tuwol ha wala bi ja nak mo dante wot appel bang non wa am gis ngeen kër gi ndox bi dafa jël kër gi entièrement dal di nangu kër gi lepp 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 fu mu tolni nu mu gëna gaawé ci ndimbal na gaay japp ni parce que fi dara gennu fi lu mu don ci côté dundu mu don li nga xamanteni lepp li ñi amone yeen ngi fatti li nga xamanteni mo jëm ci walu nga xamanteni moy ndimbal li état joxewon ci li nga xamanteni moy dundu bi dara gennu fi kon lu ñu mëna gëna gaawé bu autorité ñoo jappalé ñi ni nañ ko def parce que instant bi situation dafa critique côté bi ni dafa grave ci côté bi ni donc ñu ngi def appel pour gaño jappalé askan wi nek fi ni parce que dafa doy war ñu ngi patauger dugat ci benen koñ bi ci bir koñ bi fu mu tolni le upp en tout cas 50 maisons sont endommagées par les pluies ci côté bi ni jarga ñeu neuf té suba ma jarga sinay dé ñeu neuf té suba mais li ñu mëna wax mëkan il fallait que ñu won len li nga tane mom mo fi xew ak mom mo fi am pour nga mëna comprendre li nga tane mom moy li fi am ci bir digënté Kamankagne ak Sintian Idrissa donc am ñu top ñu xol tamit yeneen affaire ha parce que grave la am dafa xous bu grave pay tay dafa jommi mais grave jommi na non la fu xous mais ngondi do
mine pigalle jamme do harle mangoji fi he haano der tuti do tempe bere mine galle mo din dam galdo kudara na ta harle tuti do yana hinto tempe ramme gondi do me kebbi ballo me belto do ono pio o vote ono senegalais hande hono ndiuto eta o hono gel gato gouvernement o sama no ko senegalais ono kala mine deure sengo gouvernement sengo emenga me belta ka be sabon dandi ya wadi me belta to wadi jonde jelo ono ndam jelo nende han duma yawdo wadi lontere duma suko hande wadi balde sappo tan mine ngone dandi ya galla alo ono nebi woto hande hono mburdon dam dam do mena tamper elora kolum yem buri do est ce que bi autorité gado walderare on wala min ke bani hay wallo min do nangé alla hanki jargo ari haro gallam do wi kam yo jango se alla jabi min pala wallo dirre modon do mi hod boy ko mi pala on asande dumanti on wi anda hebaro rewa mi a don so mbadi don taw mbadi ko moddi awa ko ni hande bimbi be dawi do e fa walle men kono min tampi tampere ko haado haadi ko min pala silamu ko waame arde wallude ko min daddo ya simi hemno kanal jidi lawo gol yajjina ko sanjoma wada ko no sona do min tampide te ciudi amen di si yen ala mo ala dole darne si dundu si yen horo hebore ando bura tampude bura tampude enen tori non kala wawdo wallude walla waaw men wallude ho min giwa inde tampere alo hande on mo da hande so o kala do hande hande no tampere musina waddo non de do men nabbi bo jargo anki ardo yo men nabba pelji kayen do mantini pour men gassado me ba non diano yawri diana bitni me wala kolle amene pedi buña kolle pedi buña ido do pian do men gassido me rewda haro jono wona ndo on tamon do sukabe on tamon generation mo tamon do sukabe ak kala mo be won mo be sel go bendo de yewran no ko ko ci wala go burdo yewde ton sal di hande ko ci wala ko no burna yewde ah men tawon no men yewbe ma paji do go bearno do sa paji do wa hebara do ndewa wala go jo jobaron do me jogay ono ngala jobeno woyna men de yani ngala woyin ado han do ka kacce mo hono bay han o kacce amen ala do badi yabdo yaltira be ngala laabi kacce amen o ko non o bay menen kam kay mankay menen ko men poppaabe men batta ka yimbe hodo wadi dum e ko e hodo wadi dum men jejira ka men ngala dole men ngala be kewani ka sukabe abe na mawbe nay be buri ga bibbe rewbe buri bibbe worbe fayda gala yo se ala biddo de gorko han ono kebra haado jaraatu laam ala gondo hon andu a hepta an ko a debbo an da batta hude ba hunde o hude ono kebra haado jaru aatu laam ona laam o ko rima munya o ko rama ona no way e yo menen de gaadi am da bittini me men gala kala laabe ayi di ho pi gallel giwi ton wobbe cotti be da dina da o do kala ido sotti wonde cukalo mun ko ala jooma galle ho do laabo do do andu laba ni hurla ka wada Allah dandu si bandi ari do na ko warambo ayo alo naka nga dunde ndokh bi tay fini sen ko baa fuñu sun ko bi da kenn waxu ci dara depuis tawi tay bo tay ñu ni tuñu jotté mënno genné sa mënno genné sa bu tuñu jotté mënno amul fu nga genné dafa fek yow fek nga do bañi tay parce boy ñoo joggi tay u bir nga tay fa mu na wañi ci bir quartier bi bata ñu ngi daan xaw gis bata mbele mu ngi daan fele te ko gis di metina de metina trop d'accord yo ñu mo do yone xalé ci goudi parce que mënu xox ci ndox li ñu gis ni dafa graw parce que gisé kër yi ñi seen ni ni fu mu tal ni li gaay di waxé c'est une maison rasée hein kenn dekkatu fi kenn nako du fi parce que gaay gën nañ ci gis ken bâtiment lu mel ñaxara deug mo ci bir commune ñaxara deug mo fi nek ñaxara bi nga xamanteni tay ñiko mëna safaral moy autorité ñiko mëna safaral moy kene ñi ngank rew mi tay population bu nek Kolda son nañu son bi nga xamanteni mënoko nat ñi nga xamanteni ñoo di ci quartier bi ni mënoko nat parce que fuñu tolni suñu gono xema ci yaku do mëna comprendre alors parce que motu ñu ñoo fi hein pour ngeen mëna gis comprendre li nga xamanteni moy xew ci bir quartier bi dañu xous du quartier bi koñ bi parce que am yeneen nga tane wonen ko ba deja ngeen gëna gis lenté mo lañu wone ci bir kan bi alors nak ngeen dundé li nga tane mom mo ndox ni insta bi ni
fi mom ndox bi mom doyna war terri fi gis nga fi ne ken ne ko fi ak ker bal yeb wa wero dousi dan na negi dan nañ amuñu fi ay ten ndox bi de mënul dem tay subam ñun jigeeni sa ak goor yeb ñoo do japp fe pour genné ndox bi mu dem def ba nakanal bu ndaw mu dem ci geej bi buru lol ndox bi bougerul meter te fi kouram bariul fi amul fi kay kouram mo amul fi ak ndox bi tamé mënul genné dem ci ki bi def bi lol mo ñu sonal fi kouram bi ak yoon bi ak kanat buñu ko amé mom dañu sante yalla way fi mom ndox bi mom doyna war kër yépp dañu inondé est ce amna ñu lañ sét pour xol ci nak nga dundé mbir mi autorité yi wala ñeneen di xamanté moy ñu ko di ah ñu ngi kay gisunu fi kenn ana jarga mo fi ñew dembu ci ngon ñu wo jarga ñew pour mu xol ki bi ndox bi nu mu melni bu mu ñewé ci dembu ci ngon mu ne légui haaral mo wax ki borom kër yépp kenn ku nekk mu ñew japp indi pel ak pour ñi ñi mëna gas fofu ndox bi mëna genn wa bu nu jarga mom kenn ñewul fi wala batay ñu ngi ci li nga xamantene moy inondation bi ha ñu ngi ci li nga xamantene moy camp mankagne en tout cas camp mankagne boole ko ak limte mom moy Sintiang Idrissa ñu fekk fi ben ndaw bi nga xamantene en tout cas ñom ñoo doon def liggey bu am solo ci li nga xamantene moy mbënd mi pour mëna en tout cas évacuer ndox mi pour gaay mëna dundu ci biir quartier bi mu doon li nga xamantene il fallait que ñu ñoo waxtaan ak mom alors tay bi mbënd mi amé bu inondation amé tay lan la wa koñ bi def bu mëna sauver na affaire yi bon ma ngi ñu yeen ñep bon fi bu mu commencé taw ndox bu mu beurewé fi gaay ku nek dafa don djema géré djema fat xol ndox bi pour mu baña ñew mais nonu taw bi gënd fort bi instant bi ni fi yepp fess ndox do comprendre galé amna ñu xamné dañuy gënd sax seen kër mais djem nañu def effort pour def ben canalisation bu ndaw tay pour xol ndox bi pour mu mëna dem mais ba légui gis ngeen ndox bi ba légui waccul dara avancé wul dañ ci sonu nak franchement di alors est ce que am ngeen dimbal li nga xamanteni ñu nguur gi wala am na autorité ñu sét ci len pour mëna en tout cas dimbal gaay parce que yaq yu bëre la non ñun mom franchement di depuis ma nek fi amul autorité bu nga xamné wacc na fi ni côté bi ni pour né da fay ñew visiter ñu dëkk côté bi ni non même ndox bi ni bu mu amé gaay bari xamna yegg nañ info yi parce que am nay photo yu jor jall ci Facebook affaire yoy non ay statut WhatsApp mais instant bi ni dem nañu ba kenn ñewul ñu nga xamné ñoo ñu naroon jappalé moy nguur ni kenn ñewul politiciens yi kenn ñewul ya nga gis c'est ça le problème alors yeug ngeen nek ay sénégalais lambda ñu wara en tout cas voter tay ngeen nek situation bi tay la ngeen di wa autorité yi ñam ñu ñëw lo gën ñoo dimbal ci fa ngeen nek tay ya nga gis instant bi ni ñom heure bi sa lañ nara ñew jappalé population comme ça suba boy def sa campagne des nerfs mais instant bi ni problème baangi ni amna ñu problème gaay nga joy secours kenn ñew ñu jappalé bi heure yu may wax yow ni kenn ñew ñu jappal gis nga ndox yi ñu mel amna ñu nga xamne dañu gën sen galé bay parce que ndox dafa jël neeg yépp tay lool du yoon ñom dañu nara ñew ñu jappal ñun ensemble liñu leen ñaan moy nañu ñew jappalé parce que ñun bokku nañu ci population Col d'Oise bi bokku nañ ci instant bi ni ñun dañuy voter té dañ ñuy soxla suba pour sen pour ñu mën leen jappalé sen campagne mais ñom heure bi ni luñu nara def moy dañ ñoo nara ñew jappalé ñu ñew ci suñu secours ñun tamet ñu comme ça suba ñu mëna nek ak ñom mais après da ngay xaar ñom chaque fois dañuy xaar ba élection yi jégué nga gis ñuy jéma xol naka lañuy def pour laal quelques membres ñu dëkk ci koñ bi ni lool dafa metti trop ci ñun dafa metti trop franchement alors tay ban appel ngeen di lancer ci nga xamanteni ñoo dëkk ci koñ bi ak ñam dañu man dimbal ngeen lañ appel ngeen di lancer instant bi ni lepp lu ñuy ñaan moy nga gaay ñew jappalé ñu même boudé ben pompe lañ ñu sampal fi ni lolou dina jappalé ndox bi dina wañéku amna ñaleen mën nañ del ñu rejoindre sen neegi ya nga comprendre amna ñu nga xamné dañoo joggé sen neeg neeg yaatu mais ñu dem ci ben pukus ben pantré ben affaire bu ndaw xam nga lolou naysul pour toute une famille ñu nek ci ben neeg lolou naysul xam ngeen gis ngeen lu muy def mota incendie gaay dañoo nara ñew vite fait ñu jappalé ñu parce que heure bi ni affaire baangi genn tar lolou lañ leen ñaan nañu dañu jappalé ci ay pompe sinon ñu jappalé ñu tamit ñu xol ben genre du gas ben caniveau bu simple ñu orné ko affaire bi ndox bi pour ndox bi bu tawé ndox bi jall dem incendie ni parce que ñun fi ñu fi dëkk ñëpp ay ñu nga xamné amuñu moyen nonu ñoo fi dëkk pratiquement té fi famille ñoy gëna yëngu sax koñ bi ni famille ñoy gëna yëngu parce que sen jëkëri parce que ñun suñu parents suñu papi yépp maguette pratiquement ya nga gis bi bo xolé premier pas bu nga jëkkon jël fele moy Paul Duki mom dafa doon liggéey ñepp xamni dafa doon yëngu nice mais instant bi bu mu fébré ba légui liggéeytul gaay dañu nara ñëw franchement pour ñëw jappalé len xolam mom situation famille bi dafa metti heure bi ni mom mo jëlone lepp en charge mais instant bi ak fébar bi ni dara doxatul ñu bari ñu ngi fi parents yu bari ñu ngi fi nga xamné ni que mënuñu fenn famille ñoo la gi def lepp
heure bi ni ak ñun ñu nga xamne ñu ngi commencé jog mais politiciens dañu nara ñoo jappalé ñu fekk ci ñu jappalé ñu tamat ci affaire yoy nonu ma ngi gis dafa metti quoi dafa metti franchement dafa metti trop dafa metti dajef mbokki mi ngi ni gis ken li xew fi ci Sinta Idrissa ak Kamankagne mu doon zone d'inondation bi nga xamanteni amul dara luñ fi mëna génné deggen ci kaddu nga xamanteni ñum ñoo wax muy quartier bi nga xamanteni famille dañu neew doole way tam borom keul yi dañu magget ba nga xamanteni relève bi top ci gëb borom keur yi amna écart bu maga mag jigeen ñi ñoo gëna yëngu kon bu situation bi melni amé ci bir koñ da fay doy war canal bi ngeen di gis ni ñom ñoko gas té suba ngir mëna évacuer ndox mu dugg ci li nga tam mu may ci mu ñoo ci boru dex bi pour mëna évacuer yenen keur yi keur yépp daanu dara gënul xif mar yo febar situation bu ñek tay nek situation bu doy war kon nak liñu def moy keene dal di wo nguur gi wo askan wi wo kep ko xamanteni nan nga dimbalé askanu Kolda askanu Kamankagne askanu Sinta Idrissa ñu ngi lay wo ci li nga xamanteni moy appel bi nga xamanteni mom la ñepp def moy cri de cœur bi nga xamanteni ñu ngi ci wo ñepp kon nak gis ken ke ni loolu lañ leen indiron fi Tass Art TV am ngeen possibilité dal di abonné suñu chaîne Tass Art TV wala suñu page Facebook ngeen mëna suivre vidéo bi en live sur Tass Art TV jeer ngeen jëf